nu fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xadim boobu Cheikh Mouhamadul Bachir fi siirati Cheikhil Xadim nu toll ci bunt bi nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Bachir di def ab gëstu ci fànn tasawuf fas yéene leeral diggante Lat Joor ak Maam Mor Anta Sali ba ni ñu yooyu jee seen borom ak taxawaay bi sëriñ bu mag bi amoon. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na jamono yii nag maanaam jamono yi nga xam ne ci la Maba Jaxu wuy ci boromam mu ne booba nag daa tombeek assemblée Kajoor bi ñu folli maa jooju mi nga xam ne mooy ki tubaab yi lëkkalooloon ba génne woon Lat Joor. waaye biñ ko follee nag ñoom waa Kajoor ba noppi nag ci lañ doon sàkku ci Lat Joor Jóob ngir mu ñëw wuutu ko fa. ginnaaw biñ ko gaaralee tubaab bi it ba déggoo ci ak moom ndax tubaab bi it ba mu xeetalee maa jooju bañ ànd ak moom xeex ak Lat Joor mujj gi nag ci lañ tàmbalee di am baat ci Kajoor. moo tax ba Lat Joor duggee Kajoor rek ci lañ ko fal mu nekk demeel ba ay at ba ni ay wuute amee ci diggam ak tubaab bi ba tubaab yi faat ko dal di noot réew mi tëyal ko nag seen bopp jël doomi buur yi ak seeni mbooloo di leen jëfandikoo ci seeni politique. nee na bi Lat Joor Jóob di jóge Saalum ba war a ñëw Kajoor keroog ba muy dem daa sàkku ci Maam Mor Anta Sali ngir mu ànd ak moom dem Kajoor di ko gindi ak di ko dimbali ci mbiri diineem ak di ko àtteel ndax booba ni Maam Mor Anta Sali doyee Lat Joor ci diineem amul kenn ku ko ni doye woon. mu ne nag bi Lat Joor sàkkoo ci moom loolu te sonaloon ko ca lool Maam Mor tamit bim xoolee li buur bi bëgg mu gis ne lii kat daa bokk ci warteefi laa biire ci diine mu yaakaar ca it yàlla fay ko li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la an yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayrun laka min xumarin naami. nee na yàlla jubal ci yow kenn nit rek moo gën fuuf loo mën a am ci alali àdduna. ci noonu nag ci la Maam Mor Anta Sali d'accord ak Lat Joor daal di dem ànd ak moom ba mu demee Kajoor it Lat Joor daggal ko fa suuf ci wetu Kokki ci dëkk bu ñuy wax Paataar mu nekk ci wetu Cilmaxa gi nga xam ne moo nekkoon dëkkub damel bi. buur bi nag daal koy wutal bis boo xam ne ci lay ñëw di àtte bu àttee ba noppi daal di dellu ci ab dëkkam nekk ci ay toolam di liggéey ak di jàngale ak di def ay fatwaam muy di tontu ay laaj ci diine. te nee na jamono yi yépp nag sunub sëriñ di Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi woon ci wetu way juróom wi di Maam Mor Anta Sali. te ku am xel ku ne di nga xam ne xew-xew yu mel nii ak soppiku gu mel nii du romb rek jàll noonu ci xelum koy xalaat faaw muy def ay jeexit ci ku mel ne Sëriñ Tuubaa ndax lu ko romb lu ne dina ci xalaat bu baax te dina ci gëstu kon faaw mu def ay jeexit ci moom te dina ci xalaat bu baax a baax seetantal sew-sew yi nekk ci soppiku yi yépp. te nee na li mbir yi di bari ak ni muy sopp koo lépp lenn rek ko waral muy bëgg ak noteel ak bañ ko la not. ndax nee na boo xoolee ku mel ne Maba Jaxu gëm gi mu gëmoon diineem weddi lu dul moom loolu moo ko yóbboon ci mu xalaat ne war naa mën a jëfandikoo doole ngir noot leen ñoom ñëpp. ceddo yi tamit gëm gi ñu gëmoon seeni aada ak bëgg a wéye la ñu doonne ca seeni maam loolu rek taxoon ñu daan xëccoo ak di ca xeex saa su ne. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne bi waa réew mi nekkee ci xëccoo yu metti yi nag ci lañ jekki-jekki rek jàmbur bu bari doole jugee ci àll ba bett leen ak doole ak xereñ lool dal ci seen kaw dal gu metti ndax booba ñoom ñëpp tasaaroo nañ doon ay kuréel yu bokkuli gisin ak i bëgg-bëgg seenu dogu it wàññeeku na lool ndax coono yu bari ak ñàkk doon benn ba nit ñi sax mujj tayel lool ci ñoom ba daanaka jàmbur yooyu ñëw yilif leen sax moo leen gënaloon fuuf ba amoon na ca sax ñoo xam ne sàkk woon nañ ko ci ñoom. ci lañ mujj nag jëlee lépp di doxal réew mi lépp nekk ci seeni loxo ñu bari doole lool te mën a xeex lool ñu daal di àtte lu ne ñu teg ko fañ ko bëgg a teg daal di ferañ ko laayo nag ci digg géew ba di kilifa yoo xam ne lu leen neex def te kenn du leen tënk ci dara kenn mënul leen dara. mu ne kooka nag mooy nguurug français bi. mu ne bi état français yi yilifee réew mi nag dafa mel ne sax ci la mbir yi gënoon a dal ndax lépp dafa dellu ca dem meloon kuréel yépp bëgg ku nekk dellu ca la doonoon say aada te sëriñ bi moom kuréel gi nga xam ne ci la bokkoon
mooy kuréelub sëriñ sa nga xam ne diine ak jàngale rek moo doonoon seen aada naka jekk te diir bi bépp nag xamlu ak xamle rek ci la sëriñ bu mag bi nekkoon te lu bari ci soppeeku jamono yii ak mbir yu wuute yi fi xew tamit ci diir bu gàtt lépp ci kanamam la xewee muy ñi faloo ko folliku nguur yi sosu ci kanamam ak nguur yi daanoo xeet yooyu yépp bu mujj sax njàmbaar gi woon ci ñoom xaw a wàññeeku. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Tuubaa nag ci diggante yi wuute yii ci la màggee mu def ci moom ay jeexit ak i fàttaliku yu am njariñ lool ci xolam mu jóge ca it woyofal àdduna lool di xoole àdduna ak waa àdduna bëtub yëjj ak xeebeel moom daal ni yàlla baaxoo def ak yonent yi ak awliyaa yi rek noonu la def ak sëriñ bi te mooy teel koo defal xikma ca ba muy ndaw rawatina nag jikko ji nga xam ne yàlla da koo saxal ci xolam muy ab bind ci moom ak pas-pasub diine bi mu nampee ci way juram wu sell boobu di soxna jaaratullah màggee pas-pas boobu ci yërmande yàlla tawfeexu sunu boroom it wommat ko jaarale ko ca yoon wu jubba ba tax na mbooleem ay yëngoom akuk dalam lañu gis ci moom wuute nag lool lañ daan gis ca gone yo toll ci at yi mu toll ci moytu jaxasoog nit ñi ak taqoog barabi jaamukaayu yàlla yi niki jàkka yi ak taqoog jataayi gaa yu baax yi te saa su ne mi ngi ci lu koy amal njariñ te mësula def luñ koy jubbantee mukk wala ñu di ko ca ayibal mësta xam fo wala caaxaan yàlla yombalal ko ak mokkal lool ba tax na mu teel a wattu alxuraan ci ndawam ca wetu baayam bu tedd ba jàngee ca moom xam-xam ndax baayam daa bokkoon ci boroom xam-xam yi gën a mag ni ma la ko waxee woon daaram bokk ci daar yi gën a mag ñi soog a tàmbale ak ñi àgg ca njobbaxtal la ci xam-xam ñépp daan daje cib jataayam mu ne sunub sëriñ nag at yu néew la def ci moom rek daal di géeju ci fànn yépp jiitu ca mboolem ña doon sàkku xam-xam boole cee dogu gu tar gi mu dogu woon ci lépp luy jariñ ci mbiri diineem ak xam-xam ak gëstu xam-xami gaa yu baax ya boole ca soobu seenu yoon ci teggin ya ak dëdduga àdduna sëñ Basiiru nee na ci jamono jii nag am na ñaari mbir yu dëgër yuy xëccoo sëriñ bi benn bi mooy warteefu topp way juróomu góor te booba it jataayu Maam Mor Anta Sali fala mbooloo yépp daan daje muy ñi sàkku xam-xam ak boroom xam-xam yi ak buur yi ak kàngam yi ndax booba moom rekk moo fa doonoon boroom xam-xam boo xam ne daa yor daara boole ci nekk àttekat buy àtte ñaareelu mbir mi mooy yëg-yëg bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci xolam ci soobu ci yoonu yàlla wan ginnaaw mbindéef yi ak seeni coow waaye nag yàlla dimbale ko mu jëfandikoo ak njàmbaaram ak xikmaam ba ci diir bu gàtt rek mu not ñaari mbir yooyu ko doon lëjal dal di fexe ba boole leen nas leen ci buumu yéene ju sell joo xam ne jëmmi yàlla rekk taxoon ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ci àttee sharia ak wóorluk xaqiiqa ba mujj léppam di ngir yàlla te lépp nekk ci yàlla mbiram méppit jëm ci yàlla nee na ci nii la sëriñ bi taxawee temm ci jëfee ndigal li ko yàlla sant ci way juram ànd ci ak xol bu sell lool ak gërëm loo ko def ko it muy posa muy mën a tax mu am aw yiw def ko ab kerkeraan bu mu mën a amee ngërëmul yàlla ak cofeeluk topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na topp say wayjur kat day lu sunu borom fonk lool ba lëkkale ko warteef ya nga xam ne moo njëkk ci doomu aadama te mooy jaamu yàlla mooy li alxuraan naan wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan mu ne wax ji nag tax na sëriñ bi toppee wayjuram toppin woo xam ne ñépp ko daan waxtaani saa su ne baayam tamit noonu la ko bëggee woon lool te am ci moom cofeel lool mësula bëgg a tàqale kook moom mukk ndax jikkoom ju rafet ji ak ngoram ak diineem ak bari kersaam ak njàmbaaram akook sàmmoonteem ak xam-xamam bu wér akook yaatoom ak taxaw gu rafet gi mu taxaw woon baayam rawatina nag njortam lu rafet loolu nga xam ne baayam da ko amoon ci moom ci yiwu àdduna ak alaxira te njortam loolu Maam Mor Anta Sali amoon de yàlla dëggal na ko Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Maam Mor Anta Sali mii daal manees naa wax ne mooy ñeenteelu ñett ña nga xam ne ñoom la Abdullahi ibnu Mas'ud ne woon ñooy ñi gën a dëggu ay njort muy azizul misra ma nga xam ne daa waxoon soxnaam ne ko akrimi maswaahu asa an yanfaana aw nataxisahu walada buurub Égypte bi daa wax soxnaam si ne ko yuusufa mii na nga ko teral teewal ko ndax mën nañoo jariñ te mën nañ koo doomoo mu nekk ca topp nag ci njortu lu dëggu mooy soxnas Firawna ba muy wax ak boroom këram ci sayidina Muusa naan ko qurratu aynin lii walaka laa taqtuluhu asa an yanfaana aw nataxisahu waladan soxna si dane Firawna xale bii bu ko rey nañ ko yar
ndax mën naa seddal sunu xol wala sax ñu def ko sunu doom. mu ne ka leen ñetteel nag mooy Seyduna Abubakar radiyallahu anhu keroog ba mu wutalee Seyduna Omar ci xilaafa gi daal di wax ne wuutal naa ko ci yéen te bu taxawee na mu war a taxawee te màndu de loola mooy sama njortu ci moom. kon ñett ñooñu la Ibnu Mas'ud wax ne ñoo gën a dëggu ak njortu. Cheikh Mouhamadul Bachir ne nag ka leen ñeenteel kon mooy Maam Mor Anta Sali mi ci njortu li mu amoon ci doomam ju baax ji. mu ne sëriñ bi nag ci yoon wi rekk la wéy ànd ak waay juram mu féetale woon ko la ëpp ca waxtu yam daan jàngale ak di ko bindal ay àtte ak di ko tontul bataaxal yi. mu ne ci biir njàngale mii mu doon def ak bataaxal yi mu doon bind ak tontu yi ak ndénkaan yi mu doon bind ci lañ tàmbalee yëg feeñu leer gu màgg gu nëbbu woon ci jëmm ju màgg ji di borom Tuubaa. nit ñi tàmbale koo xool beneen bët bu bokkul ak bañ ko daan xool xool yépp ak xel yi wommatu jëm ci moom donc yépp fàq wuti ko ci seen coobaree bopp ginnaaw bi leen Maam Mor Anta Sali boole ak moom. buur yi ak kàngam yi nga xam ne baayam moo nekkoon seen sëriñ ñoom ñépp ñu tàmbale di ko bàyyi xel ak bëgg koo xam ak di sàkku ci moom lañ daan sàkku ci baayam ci ndimbal. waaye moom sëriñ bu mag bi nag buur yi jubuwuñ ko woon moo tax mënu leen woon a muñal dara. kum ci giseel ko ne daal day doon loo xam ne way juram moo ko sant ci lum sañ ta bañ waaye duñ ko mën a gis mukk ci coobareem. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne lii nag lu yéeme la ndax yombuloon ci jamono boobu moo tax nit ñi dañ daan waxtaane ci seen biir ni mu dëddoo woon buur yi ak ni mu leen bàyyee woon seen àdduna. ñenn ñi sax daan wax naan kii di xëy na dafa wéradi xel ñeneen ñi jàpp ne day ko yeewul rek. nee na waaye diir bu gàtt rek lañ ci teg ñu gis ci moom kàttan ak saxuk njub ci loo xam ne mosuñu koo gis ñuy soog a xam ne nag kii daal yàlla da koo may lu mayul kenn rek te màndargay wilaaya yi tamit daa feeñoon ci moom. loolu it tax na ñu mujj weg ko lool wegeel goo xam ne sax weguñ ko woon way juram weguñ ko woon it boroom xam-xam yi mu bokkal jamono ak li muy doon gone ci seen biir. sëñ Basiiru nee na Sàmbalaw bi Faal ma la waxoon ne la mu mujj ci buuri Kajoor yi sëriñ bi mas na maa nettali ci moom lu yéeme ndax nee na dafa am bis Sàmbalaw bi dafa mas a ñëw ci baayam Maam Mor Anta Sali boobu mooy dammel bi. bim ñëwee mu toog ak Maam Mor Anta Sali ci kawlal bi daal ne ko na ko wool sëriñ bi mu gisee ak moom. Maam Mor Anta Sali daal di yónnee ñu woolu sëñ Tuubaa. bim ñëwee Maam Mor ne ko Sàmbalaw bi mii de nee na daa bëgg ngeen ànd nga féeteeg moom doon sëriñam na ma meloon ak nijaayam Lat Joor. sëñ Basiiru nee na sëñ bi ne ko waaw baax na maa ngi koy xaar kon bu génnee rek ñu waxtaan ci. nee na sëriñ bi daal di génn dellu ci ab néegam ca daara ja. bi Sàmba jógee ci Maam Mor Anta Sali nag ci la daal di génn romb sëriñ bi ca wetu ab néegam mu toog ci deram di jàpp. nee na bi Sàmba ñëwee ba ci moom sëriñ bi dafa wàcc der bi lalal ko ngir maslaa waaye buur ba nanguwu caa toog dafa daal di àgg suuf. sëñ Basiiru def ko seetlu nag daal di ne xoolal ñaari tolluwaay yi ni mu doyee waar. nangoo toog ak bàyyub sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñam tey faqiix bu yeewu te ñeme wala toog ci deru doomam ji mu ko lalal. mu ne loolu nag li ko waral mooy teet dangay ragal yàlla ak nguurug wilaaya nii lay mel saa su ne. mu ne sëriñ bi ne ko bi Sàmbalaw bi ñëwee nag ba tàmbalee waxi dem ànd ak moom ni ko Maam Mor Anta Sali yu njëwoon ci biir rek sëriñ Tuubaa dane ko fa suma yéenee dem mukk di fi bàyyi daara ji ak dongo yi nga xam ne dañ fee ñëw ngir xam lu ci seen diine loolu moom jomb naa ko. sëriñ bi nee na bi mu tontoolee buur bi nag buur bi it dafa nooy lool nangul ko ci xol bu sedd guyu dal ne ko bu dee noonu la demee kay nangul naa la ko. dal ne ko lii nag aw naaru góor wu leew la maa la ko jox addiya. sëriñ bi nee na ma jël addiya ja ngir maslaa waaye bi Sàmbalaw bi di ñëw ñim àndaloon bi ñuy dem am na ca ñett ñoo xam ne dama leen a téye ñu toog. sëñ bi mu ne bi Sàmba demee ci la daal di digle ñu jaayal ko naaru góor wam ko joxoon ci ñetti téeméer biñ ko jaayee ba noppi mu daal di jël ñetti téeméer ya séddale ko ñett ñooñu àndoon ak Sàmbalaw bi. nee na ñoom it ñu sant ca lool ndax ñett ñooña kenn ku ne ci ñoom yaa ngi doon topp Sàmbalaw bi borub téeméer bu yàgg te nanguwu leen ko woon a fay sëriñ bi fayal ko ci ñetti téeméer yooyu. sëñ Basiiru nee na sëriñ bi dane ko te ba nii may wax ak yow de Sàmbalaw bi xamul ne defal naa ko lii. mu ne xoolal nag jëf ju mel nii ndax dees na taw fii xale kenn lu ne mel ci kudul ku ñu waajal goo xam ne dangaa nar a taxawu mi def yi saayir ak baatin ni muy amee ci yonente yi ak wàllu yi. mu ne ana koo xam ne maqaama yii mooy sag njalbeen kon sab yemukaay nu mu war a mel xanaa ci yàlla rekk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dudul kenn di dox ci diggante bi wala kenn di ko dimbale kudul yàlla wa anna ila rabbikal muntaha. mu ne sëriñ bi nag ca noona la wéy rekk di góorgóorlu saa su ne ci bañ di wuuteeg way juram ci dara
ak lum néew rek wala muy beru ci dara te lépp lu rafet ci moom rek mooy daraja wala ci teddange wala alal wala tur wu rafet lépp da koy delloo ci liggéeyal way juram te yàlla rek tax boole ca dëgmal boroomam ci di ko jaamu ak njub gu mat sëkk ak dëddu àdduna ak sàkk koo xam yàlla ci taqoo ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sax dàkk ci di ko tagg boole ca di sàmmoonteeg saa su ne di dalal xel way juram ci lépp ba du wuteeg moom ci dara. mu ne noonu rekk nag ci la sëriñ bi ànde woon ak baayam ba ni dogalub yàlla bi mënta ñàkk ak see ci way juram woowu di Maam Mor Anta Sali mu wuy ji boroomam ci kanamu doomam ju baax ju tedd ji te ba muy dem it xolam sedd da ci moom lool xelam dal ci moom lool ci lépp loo xam ne wuutal na ko mu làqu nag ci bisub talaata ci 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit ci atum 1299 hijriya bi muy làqu nag mi ngi tolloon ci juróom benn fukki at ak benn ginnaaw bi mu dénkee doomam jii di sëriñ Tuubaa mbooleem ak njabootam ak ay mbiram ginnaawam. nee na Maam Mor nag mi ngi làqoo ci Mbàkke Kajoor ñu denc ko ca armeel yi Deqale ya mu ne Deqale nag dëkk la boo xam ne ay nit ñu baax ñoo fa mas a dëkk naka jekk yàlla na leen yàlla gërëm ñoom ñépp te yërëm leen.